dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. benn donga bu jàngat ci Sonko ak fi réew toll ak Macky Sall jàngat bu gàtt rek jàngat bi li njëkk mooy damay dellu mbiri ci tàmbali gi ñaatam sax mbirum Macky Sall bu noppi bu Macky Sall keroog bi ko yàlla joxe réew mi bi ñu bëgg réew mi bi ñëpp demee ci place à l'Obélisque di xëccoo di bañ a sëñ bi dafa sëñ Cheikh si daal la jamonoon teel mu waxoon ni na sëñ bi waxoon ni koy nañ dem campagne ko yorul dara koy jël ko yor ko mu tey noté Macky Sall bàyyi lépp boo Cheikh Bass ni ko damaa bëgg ne sëñ dañ bàyyi mu ko teg suuf daf ne ko mun ko ñëw sa bopp Macky Sall xëy dem Cheikh si ñaan ko yàlla ci dogal bi yàlla mu jël réew mi muy nga xam jamono foofu ndigal lu leen nañ jariñ na ko Macky Sall jël réew mi jël otoom dem Mbàkke Kajoor seeti sëñ Cheikh si Matar foofu it njëkk ko seet mu wax ko ne ko ni ñu sëñ Abdoulaye ne ni ñu yore réew dañu yore kër dañu yore réew loolu nga wuti ko seen loxo yi gën caa tullee tegaat ci ni ko na nga fa Abdoulaye Wade sa bàyyi ni ñu yore kër lañu yore réew loolu mooy loolu nga wuti ko seen lu gën caa tullee loolu moo ko teg misaal ni tegtal ne yow nguur gi daal boo ko yoree mu ngi dugal sa loxo bi sa loxo njaboot daal mooy sa bopp loolu nga yor yoon seen te fi ñu nii li ko topp boobu ba léegi mooy ñaar mooy mbirum Karim Wade mi bëgg jubaat léegi te sëñ bi ko defal Abdoulaye Wade sa bàyyi mu tey Karim Wade ñaareel ba li ñu ko taq li ñu taq ci njaboot mu tam ki taq ci réew mi beneen mbir la donte liggéey na liggéey bu rëy waaye yooyu tax bu doore du feeñ yàlla nag ba agsi ci mbirum Sonko mii bi mu agsee moom moo jël boppam jëbbul sëñ Mountakha waxul kenn kaay jëbbul si man moo dëkk booy jëbbul la nga naan ko jox naa la sama bu àllaaxira lu ma la digal nga def loo ma tere ma bàyyi mu ne ko loo ma digal loo ma tere bàyyi kenn foofu ci kenn loolu nag boo xasee def dangaa dugg ci responsabilité bu rëy mooy kooku lu mu la digal da nga koy def loo te da nga ko la bàyyi loolu mooy di ngeen jëbbul yàlla dogal atee moom sëñ boobu nga xam ne moom la jëbbulu bëgg ko lool ci ñu bëggee ñëpp nag xam kenn ku ne boo wéeteeg sëñ Mountakha ran man ni ma bëgg ko keneen fi ma teg tegu fa kenn ku ne jàpp nga daal moom la noonu loolu day lekk ci moom la lay wan muy mag it ko am njariñ macha allah di kilifa bu mag a mag boo xam ne ñëpp wante at na bépp xam ne ko mu bokk muy sëñ Bisiru daan fekk diggante bu yàqu rek waa kër sëñ Tuubaa daanaka loolu cëram la woon diggante bu nar a yàqu mu defar ko kooku muy mel ne kese da ko daaw bu Macky Sall ci ñu ko wax bu dul ay voix autorisée voix officielle dañ ko sëñ Abdou Samad wax na ci sëñ moom sëñ Souhaïbou sëñ Xaadim Diop mi nga xam leet naay sëñ Mountakha ci la bokk ko ci loolu ne ko mbir mi kat fekkee accès na ci yow baax na nga ne damaa bëgg mbir nga teg si loxo man ko ñaar citoyen la ak siwul ci man mu ne ko ba ak siwul ci yow dana si ci yow ba am ak si yow ñu yëlif boobaa nekk si loxo fi si doom seet loolu muy ndigal ci benn ñaar bu mooy mag moo xam ni moom njariñ la di defarkat la xam loo xamul teel la at pour bañ sore ñetteel bit kooko wax la ne la yow de sama ñaanu bopp doomu ci yow dama lay dénk sëñ Tuubaa booy bàyyi naa sëñ Tuubaa ba nga jëlaat dëgg mandat mun la man bu njëkk ñaan bi moon ci yow dama la dénkoon sëñ Tuubaa waaye léegi man damaa ñaan léegi man naa la ñaan mag maa ngi ñaan nga am jàmm mag maa ngi ci barke sëñ bi mag maa ñaan waa Sénégal am jàmm ci barke sëñ bi mag maa ñaan ci nekk bi Sénégal am jàmm ci barke sëñ bi ñëpp xam cofeel bu mu am ak ñëwant la ak yërmande yu am ci yow kooku bu la digaloon loo xam ne kii ñii ji mbir mi ci ñi te nga xam ne suñu dee gën a leer te yàlla da koo yëkkati ko yàlla na ni kër kenn mu laa sol moo sol kerayam bi boo amoon sax tam leen la nañ tañ tooñ nga woo ko ne kët lii kat am ni ndax moo jiite réew ñëpp ñëpp sa njaboot lañ ne ko mbir mi kat mën naa àgg foo xam ne doo ko foog yow tooñ ne la yëkkati lu mat 100 millions jox ko passeport wax ko moo xam lu mën doon ni ko wax li nga bëgg ma def rek waa tabal ka teg mbir mi ci suuf nga dina si plainte bi ndax dañ laa tooñ te kon am baax bëgg defoon kon fii tey def agsi waaye ñii agsi ci nii moo sëñ bi xamoon ni lii fi agsi dafa jotaat ci marché bi yëpp bu ñëw ndigal dam lii su continuer nii gàcc bi day gën a rëy rek ndax sol kenn ñu ko te Ousmane ñii dafa mel ne yàlla ànd nag moom ci mbir mi demee jëlul jéem a dara te ko seet si xam ni nii lii moom yàlla ànd nag moom jëfe ndigal ki daan kilifa yoo xam ne boo koo xam ne boo jàqee ci moom ngay dem boo nekkee ci digg yu baax rek lu mu digal da nga koy def te réew mi day réew ñam moo xam ne jàmm gën lu ne te bu continuer nii lu mu yàgg gannaaw sëñ Mountakha ne teg ko ci suuf mun ci am dem ci moom ci kaw asamaan ci lii
waaw te it bu fi leneen di ci am bu fekkee tooñ la it ñoom ñoo ko tooñ àqi tooñ it leneen la loolu moom lu lay waar kon daal bu demee noonu ñëpp koy jégul waaw bu Sénégal war nga ko jéglu moom war na ko jégul ci Sénégal yi yëpp jëlu rëy jëlu dara jëlu rus waaw ndax nit la jullit la nee na taalibe la kon dafa naa ni soo jàppee na ngaa tooñ arrière kañ tooñ it bu fekkoon dañ koy tooñ nga woo te nga mën koo woo wax ak moom ndax bëgg na ci génn nii soxna si nekk metti na trop ci nit la rek loolu ñëpp ko war mën a jàpp rek te lépp mën naa jeexaat ñu waxtaan ak moom. bul fàttee abonné ci chaîne bi te nga bës cloche de notification bi mooy tax vidéo buñ dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a am te nga aimé vidéo bi dinañ jàppale bu baax ci liggéey.